للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرى وإني أحمد حمدي وشكري لمن كل بيزان لو ردا دون سوء من سلسان حمدي وشكري لمن كل بيزان لو ردا دون سوء من سلسان حمدي وشكري لمن كل بيزان لو ردا دون سوء من سلسان لا زناي ولي واني بلا سمة مسعد لي من بني ديمان أنسان لله كل لدى أبار مكرمة من أرتهلنا وفي هاجم منزال إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوزان إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوزان يا من بأمداره داتيني البشر يا مصطفى يا رسول الله يا بشر يا من بأمداره داتيني البشر يا مصطفى يا رسول الله يا بشر صلى عليك بتسليم بلا عدد باب خديم له الأشياء والقدر يا منتقى يا رئيس. Assalamualaikum warahmatullah kon ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziaré bu baax a baax yaakaar naa ñun ñëpp ñoo dégg kaddu yi nga xamante ni sëñ Youssou jottali na ko sëñ bi te muy loo xam ne kenn ku ne bu ñu làmbee xorom moo ciy nekk tawfeex it am ci ba Cheikh Mouhamadou Mountakha nangul ñu ko ba kenn ku ne yaakaar naa dégg na ci ñaan gi mujj gi li sëñ Youssou ne lu waay yéene na ko ci fas te xam ne suñu borom dana koo ci defal sëñ bi dégg nañu ko mu ne sikkiwul kon loolu moom day wane ne kon moom liñ ci sàkkoon ñun ñëpp te yéene ko ci suñu borom defal nañu ko kon yaakaar naa dégg nañu soññee bi dégg nañu waxtaan wi dégg nañu itam yitte ji muy wane ne maanaam fas yéene dox rek jëm ci kanam bañ a gestu ndeyjoor bañ a gestu càmmooñ bañ a taxaw bañ a dëpp te kenn ku ne ni mu ko waxee rek teg bëtam ci sëñ Tuubaa fas yéene bañ a gis dara lu dul moom xam naa ne comme sëñ Abdou Salam Dieng mi ngi fi dama koy jox mu tàmbali rek ubbi ci bunt al imam kay nii. bismillah barkab sëñ Tuubaa kon alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati ajmain asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon mbokki jur yëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara te jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ñu bàyyi ko léegi mu defati aw maninam mooy soññaan murid yi waaye bégalaat murid yi waaye itam génnee nag aw yoon wu leer ci li nga xam ne moo di bëggam kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér ñu teg ci itam sëñ Youssou mi nga xam ne moom la yàlla jiital ci bopp liggéey bi
ñuy ñaan yàlla mu yanul ko yan bi wooye falal ko ba fi mu bëgg a àgg yëpp mu àggale ko fa. di nuyu itam bu baax sëñ Mbàkke mi nga xam ne moom itam taxawaayam barki démb rek ñi ngi waxtaan muy wax pas-pasam ci ndigal li nga xam ne moom la sëñ bi wax fi mu ko egg moom mëne su koo nekk di wax du waxi mbooloo lam sa wax lépp ci pas-pasub bëgg a ànd ak pas-pasub nangoo ànd loolu yàlla rek lañ koy seereel kon yàlla nañu yàlla dimbale ba li nekk suñ kanam rek feeñal suñuy jëf suñuy yàlla mën ñoo dimbale ba li suñuy xol yéene ci ànd gi ak toppante gi ak rafetal gi lépp yàlla dimbale ñu bañ man ko incha allahu yuusu gis nañ yan bi maa ngi wax ci turi doonga yëpp jënn yitte daal lañ am mooy lii la sëñ bi teg sa loxo ñu ànd kook yow àndin woo xam ne danañ jàng na saxaaba yi ànd woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañ ko jéem a jàng donte lott nañ ci danañ am yitte jooju danañ am pas-pas boobu ci waxtu wu nekk foo séntu rek gis ñu loolu ñu waxoon saage ba daan na ñun rahnun li isharatikum rahnul ishar bu ko arab waxee mooy daanaka yow jërul ngay wax del junj rek junj dana doy ndax danañ mën a xam sa bëgg kon loolu nag dafa maase ci xol yi yàlla tàbbal ko ci murid yëpp man dama daan tiit sax ci yàkkamti gi nga xam ne moom la murid yi yàkkamti lii ba jàpp ne ñiy takk sax ak a xool ñi ngi gën a yeexal nit ñi ndax nit ñi dañoo gën a yàkkamti ñoom seen yàkkamti bopp kon nag tey jii lii di doonaat beneen jéego bu ci teguwaat bu am solo boo xam ne daanaka leer na liñ bëgg a def lépp kon ñi ngi ñaan yàlla mu boole ñu dimbale mu boole ñu jàppale ba naal yi nga xam ne yëpp tàmbali nga ko muy màggal gi ak di nga ko waxe muharram ak yi nekkaat suñu kanam yëpp ñu àndandoo ko ba làq si ngërëmi sëñ Tuubaa noo xam ne mur yëpp danañ seede ne sëñ Muntaxaa daal mën naa tànn te mën naa samp ab samp sëñ Muntaxaa nag fu mu ko mën di samp ñëpp a war a jàpp sa loola ngir suuxat ko ngir mu war a wéy rawatee nag ku yaakaar sëñ Tuubaa kon bennoo ànd te bañ a xool lenn lu sëñ Tuubaa te bokk bëgg a li mu wax ne mbooloo mi lu lee ngi si kenn ku si ne na jéem a xool kuréel ba sa gën mu jéem a yéene moroomam loolu te nekk sa loola tey xoola moroom loolu ñun daal xool bu sedd lañ am boo xam ne mënuñu ko firi mbir mi daal moom dafa neex ba bu weesu neex doon weesu neex ma ne weesu na neex ndax jéego bu ñëw rek gën a rafet jéego bu ñëw rek wax dëgg yàlla da nga xam ne lii programme sëñ Tuubaa la bu mu yoral boppam lii nekkul si mu am xel mënu koo xelli aw làmmiñ mënu koo tudd wax wala am xel di ko rabbu day mel ne bëggu sëñ bi la rek mu def jéego bu war a jàll beneen topp sa te yëpp sedd na xol yëpp itam sant nañ ci bu baax ñun daal li ci suñu war téef li nga xam ne mooy si suñu war téef mooy déglu ndigal ak toppee incha allahu kenn duñ ci xeebab loolu moom incha allah ñu ngi leen koy jaayanteel fii wax na jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu kon ñu ngi nuyu mbokk taalibe bi yëpp di leen siyaare ñëpp rek niñ ko baaxoo di wax rek di jiital ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ni ma koy faral di wax nga xam ne sagul islam la waaye sagu àddina bi yëpp la di ñaan tawféex la it ci jamono ji ñaan suñu borom yàggal ko te fi ànd ak wér te damay faral di ñaan rek yàlla def mu matale te lim yéene yëpp suñu borom defe ko lu kawe njort gannaaw code yooyu di duy bu baax a baax jëwriñ Yuusu Serigne Yuusu di ñaan yàlla sama borom waaye fal yan wi jàppale ko te li Serigne Abdou doon wax rek mooy pas-pas bi xam nañ ko ndax suñ lépp Sëñ Tuubaa la te it ni ko Serigne waxee diruñ leer loolu Serigne bi loolu nag mooy pas-pas gisuñ dara Sëñ Tuubaa rek lañ gis gannaaw Sëñ Tuubaa lañ gis nag lu mu joxoon ñu ne jàpp ne ñooy soldaar yi nga xam ne ñoo ko war a taxawal ñoo ko war a jëmmal ñoo ko war a jëf ba nga xam ne loolu ni ma koy faral wax ci vocal yi jàll rek àddina sépp xam ne sëriñ bi amati na ndam àddina ñëpp xam ne sëriñ bi daanante na seytaane àddina ñëpp xam ne tawfeex rek lay mooy li nga xam ne moo lañu am kon loolu pas-pas boobu tey la fi gën a nekk tey la fi gën a dëgër fis yéene ànd ngir jëmmi sëriñ bi liggéey loo xam ne it nii sëñ bi bëggee ni mu ko waxee dañ jëm ci foofu it bu joolu jàllee la ma si teg mooy programme bi moom daanaka dessiné na ko moom sëriñ bi wax na ne programme boo xam ne bu sëñ bi namm la teg ko loolu it nañ xam ne it ab liggéey la boo xam ne bu ñu sas la loolu it ñun ñëpp si laa invité ñëpp rek xam na sëriñ bi jotaay bi tey dessiné na benn programme war nañu divider lan la ñëpp ñu buur jëm si xam lu yees càq la war a doon te moom laa gëm profondément de moom te wóor na ma ne it buñ joxee ab diir bu gàtt rek at ne sépp dañ xam ne sëriñ bi moom yàlla nag fi yàlla yàggal rek taw feex as ndongo la su ndaw gën a xeebu ci gaay ñi doon as ndongo ci yéen waaye nag di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax
gis nga ni ma ko waxee woon ci suñu ndaje mais moom am na programme am ñun ñooy xalaat ak na di xool naan fii la baaxee wala nangam déedéet ginnaaw am nañu ko ne suñu kanam nañu xam ne dox rek la ñuy def li ci des lépp sëriñ bee ko yoreel boppam moo koy nas mi ngi ñu tiimeel ab liggéey bu rëy boo xamante ni waxuma ñun ñii de yoonu murit àddina l'islam moo ci war a jariñu nañ xam loolu nañ xam ne ñun ñii duñu ñoo xamante ne ay waye la ñu jóge fii ba ñu jógee ba tey ci sëñ Tuubaa rek lañ ne ba ñu jógee ba tey ku ñu xam ne ci sëñ Tuubaa rek la ñu nekkuñu ci leneen kon nag foofa war nañoo xam ni moom la mu bëgg rek mooy am te loola mi ngi programme nañu leer mi ngi programme bu wér bu mu war a liggéey ak noonu kon du nañ jekk doon ay soldat ni ko suñu waaja daal waxe colonne couvre boo xamante ni nii dañuy sësaloo ni ay wagg jàppante te bañu rusoon tey waxante dëgg lu taxaw suñu kanam ñu xam ne liggéey sëñ Tuubaa la ñu jéggi ca dem man daal foofu laay woo ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah di jéggulu nag waaye kàddu yi dama cee am ndigal ndax damaa toog ak samay jëwrin kon bu ñu waxee rek damaa war a jëfe ndigal waaye amul ma war a wax daal waaye man dafa am wax joo xam dafa ma marqué lool te sëñ bi moo ko waxoon sëñ waaw dama koy bañ a sàllalu dafa waxoon ne man li weesu lépp dafa mel dañ doon entraînement ak di préparer waaye liggéey bi nag mi ngi waaj a tàmbali moom tàmbali na mu ngi doog a tàmbali waaw te itam mu waxaat ne liggéey bi du ñun ñii rek daara ji dafa war a tëdd noo xam ne ñëpp ciy bokk maanaam ñëpp ciy bokk loolu lu mat a bàyyi xel la waaw ndax lu baax waruñ koo limité daal kenn du ko xatal dañ ko war a yaatal ñëpp bokk ci man daal loolu laa am ci lu may wax sëñ bi tam dafa wax ne kenn ku ne ci ñun na xool sëñ Tuubaa waaw ci moromam rek nañ xool sëñ Tuubaa rek ñun ñëpp ku ne xool sëñ Tuubaa ci suñu morom waaw man daal dama bég daal am naa bég te moo xam ne ndax kii jëwrin yii dama yàlla dañoo booloon ñu bokk nekk chaque jour ñuy gisante waaw ñu di leen roy ci lu bari ñu ni tàggat ci xasida yi dañuy tàggat ci lépp daal yàlla def ñu dem ba bokkaat benn jotaay gisawaat ñuy mën a wax ñuy tontu ñun tam ñuy wax ñuy tontu kon nag maa ngi ñaan tam képp koo xam ne daal nekk nga ci daara ji maanaam fexeel ba daal bu dara yàqoo ci yow waaw bu dara yàqoo ci yow waaw liggéey bi tam mën naa yegg fu ne ndax liggéey sëñ Tuubaa la waaw sëñ Tuubaa dara jommu ko lépp moo ko moom maanaam damaa xamul bayit nu ko gaa yi daan waxee waaye malaka ni duniyaa wax raa samul du noonu la waaw li ñu tax a jóg nag bu ñu ko fàtte maanaam li ñu tax a jóg maa ngi tuub bu baax du zaahir ñun ëllëg moo ñu tax a jóg daanaa dégg bayit bu sëñ Yuusu yow mu ne ridwaan maanaam ngërëmal yàlla la ñuy wut waaw te ñu ngi koy amee ci ngërëmal sëñ Tuubaa kon lépp lu ñuy def fii rek day mel ni fondation la waaye suñ ndabul ëllëg la ñuy duy muñ ko fàtte lépp action bu ñuy def rek dañ xam ne dañ koy def ngir jëmmi sëñ Tuubaa te yaakaar ci payug ëllëg man loolu laa amul lu may wax daal li ci des nag xam naa ay waxtaan la yoo xam ne après comme commission yeeg yooyu duñ ci eggee danañ ci wax ay xalaat yu mel noonu daal waaye daal maa ngi lancé appel mbooloo mi yëpp damay bañ a wax ay Daaru Xuddoos ak ay nangam waaye sëñ bi bennoo la bëgg maanaam unification mooy booloo nag xéewal yu bare ngi ci discours saalihaat ba dafa waxoon ne lu baax am na ñoo xam ne am nañ kàttanu ñëw yenu say wi ñëw na ko bëcc waaye ñun ñu amul kàttanu yenu say wi nag nu ko wax ne waaw ak mat ku leen téye ak mat kon daal na nga jàpp ne mat gi nga téye mooy tax liggéey bi dox waaw ñun ñëpp ñoo yem waaye nag kenn ku ne am nga suñu liggéey ci biir daara ji daal bokkul ñun ñëpp nag ñoo tolloo fi sëñ bi ñu am fi sëñ bi waaye ku ne am nga loo war a liggéey jarul ñu la koy wax boo ko xamee rek muy lu baax rek lay doon tàmbali ko ne ca te bul xaar kenn man loolu laa amul maa ngi jégalu nag jël kàddu yu baax waaw. bég naa loolu nag ci taxawaay bi li ma wax sëñ bi it moo tënk li ma wax lépp nee naa ko ñii foo leen dencoon ndax man ñu baaxee nii ne ci sëñ Tuubaa nii mosuñoo soppikoo nii ci mu metti ak mu yomb ak ñu xam leen ak ñu tam leen ak ñu wax leen ne ñu baax lañu lépp ñu yemale ko te ñu baax lañu kon man kumpa googu laay tuubal sëñ Tuubaa kumpa la waaw kon man sama wàllu bopp moom taxul may wax amul solo li am solo daal léegi nañ gën a dëgg ma laat sëñ Tuubaa daal di futtiku nag mel nii lañ nekkoon bugguñu ko geesu ndax ki nekkoon ci lu baax bañ koy kañ sax moom sax
bu mu nangu loolu na téye kerse gi rek jàpp ne li mu war a def defu ko ndax mën na am benn bis rek mën nga am rëcc yaakaar ne sa morom daa nekkul ci dara loolu donte benn gindiku nga ko mës a yaakaar rek loolu moom ñàkk ko da lay woon na bu ñu la ci àttee dara du ko jar kon li nga xam ne nag moom laa jàpp mooy ginnaaw ñëpp ci lu baax lañ nekkoon man dama anticiper am lu ma wax gars yi nee naa leen daara ju ci ne la mu doon doxee mais bu ci dara soppiku lu ci waay yoroon sëñ Tuubaa nga ko yoral yoraloo ko sëñ Mbàkke yoraloo ko sëñ Yuusu yoraloo ko sëñ Sidi sëñ Tuubaa nga ko yoral kon loolu na wéy ku ci jiite woonub kuréel ku ci yoroonub daara fi ñu toll nii Dakar nee naa leen Hizbut Tarqiyyah Dakar du loolu da nga naan Hizbut Tarqiyyah Dakar Mariste 1 Hizbut Tarqiyyah Dakar Sacré-Cœur 2 di yóotu Hizbut Tarqiyyah Pikine di yóotu Hizbut Tarqiyyah Guédiawaye di yóotu Hizbut Tarqiyyah yeneen yoo xamante ne Dakar rek war nga fa am ñaar fukki daara ndax man mënumaa d'accord nit nekk ci Pastef te yóbbuwu ca njabootam suñuy soxna kon dañ cee war a bokk démb daaree Dakar jigéen yi nga xamante ne sëñ daam mii de soxnaa ma nga ca woon ay dooma nga ca woon ak ñeneen fii ñoo xam ne seen njaboot a nga woon ci jataay ba ñu ngi woon daara Dakar loolu kon nii nu boolee suñu bopp suñuy soxna boole day wane ne ñun tappale wuñu sëñ Tuubaa moo nu dimbali te li ñuy def dëgg la ci ñun mais na daara yi dolliku ndax daara yi barabu yarukaay la barabu dund yoon wi la loolu mooy cosaanal daara ji foofu ñu am ay daara yoo xam ne fa la ñuy dajee di jàng xasida fa la ñuy dajee di tëralu ay téere fa la ñuy dajee di traduire ay mbindum sëriñ bi kon commission yi nañ ci gaaw jublu mooy liggéey bi administration mi ngi ci man barka dem rek laay soog a xam ne sëñ Mbàkke mi nekkate BTP mooy spécialité travaux publics kii génie civil mais ñun ñu ngi liggéey kër xasida goo xam ne fi ñu toll nii pare nañ sous-sol bi ci gros œuvre pare nañu rez-de-chaussée bi ñu ngi ci premier étage bi desaat na deuxième étage ak coupelle yi ne ci kaw mais sëñ bi man dootuma ko noppal moom ak keneen koo xam ne am na xam-xam boobu ñoo koy ànd kon loolu commission la muy lu leer xam nga mais tey jii man nan laay mën a gisee kuréel ñu daje man tey jii li ma dégg sëñ Matar Diène di ko jàng Seexul Xaddim ku ma joxoon kaamil ma teg ci sama loxo ne sëñ Mayib Guèye laa doon yëg waaw jàng moomu loolu sëñ Tuubaa dafa ñu ko may mais bu mu tasaaroo kuréel bi natt naa ko tey jii juróom fukki nit yu manqué ñaari nit la woon tey 48 personnes kon tey jii moom sëñ bi tey bis la ci bis yi waaw kon gaa yaa ngi nii xam-xam yëpp a ngi fi am na ñoo xam ne c'est des spécialistes en finance am na ñoo xamante ne mbay kon ñun man damaa yéemaat sëñ Tuubaa ci sëñ Muntaxaa mi nga xam ne lii cëram la kon liggéey baa ngi nii suñu kanam nañ ko ànd waaye commission yi du ñu bàyyi benn commission kon man daal awma lu wax lu dul bëgg waaye li dëggu ci sama xol mooy sëriñ bi foo dencoon ñii loolu mooy li dëgg ci man xam la yéen it maa ngi leen di ñaan ngeen gisee noonu ndax boo gisee ma ne sëñ Abdou Lahad la mu waxoon maa ngi ko firee ci sëñ Muntaxaa man damaa gis sëñ Muntaxaa ni mu fonkee dongo yi amul ku mu joxul ak xam te du nax kenn du jay kenn la mu gis ci yow sëñ Tuubaa def ko ci yow loolu la fullaal loolu la réyal loolu laa bëgg ñu gën ko àndee rek suñ ko defee yëfit na àgg fu ne waaw instance yi itam lépp administration la commission administration dina gën a tënk lu tax ñi nga xam ne seen xalaat moo gën a mën a matale ci diri liggéey bi ñooñu dinañ daje ñi yor finance dinañ daje ñi daje technique bi nañ yor ba ci communication ba ci télévision yi ba ci école yi ba ci lépp loo xam ne liggéey Hizbut Tarqiyyah la ñun moomuñu ko noog murit yëpp ko bokk li social même chose lii sëñ Joxaane waxit lu am solo la liggéey bi ñun moomuñu ko faw ñu yaatal waaw yaatal gi dafay noo xamante ne jafewul loolu kon nañ ko xool ci luy tax kenn ku ne mën cee gis sa bopp lenn daal la ñu war a mën a xajoo te loolu yéen seexlu ngeen ko nun seexlu nañ ko loolu mooy lan sëñ Abdoulaye dafa nañu woon kuy fo bu mu leen ñeme te foo amu fi waaye nag ku gëm sëñ Tuubaa bëgg ko di ko liggéeyal nañ la yaatal ku am ak ku ñàkk ñoo fi war a bokk ay droit kii joxe dërëm ak kii joxe million ñoo fi war a bokk ay droit mosu leen gis ci Hizbut Tarqiyyah koo xamante ne daa mën a joxe ay million ba tax mu yaakaar ne moo war a toog ci kaw mosu fi am kon nañ téye loolu mooy valeur bi maa ngi sant di gërëm inna la moo tax mënu maa wax tey sax. waaw nee na baat boobu moo tax mënut a wax tey. mooy nañ xam li ñu am. nañ xam li ñu am xam suñu bopp. xam suñu bopp waaw lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu
سنته الخرى وإني